Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Waa ñi ñooy waa fan nag ak seen gàllaaj yu bëri. Ah lii pour la da ngeen di commerce wala ay kii ngeen da ngeen di joxe garab. Ah. Ah. Weddi xërëm weddi njabar samp tawhid bismillahi taala. Ah moo waral bagage yi yëpp. Waaw. tak ko ci sariyo bi daal. Ah sariyo mooy lan loolu ci kaw foofu. waaw sariyo bi moo nekk nii moom lañ bind daara yi kennal yàlla. Ah mooy loolu nuroo oto noonu. waaw kay moo nekk. Ah ok kon affaire bi daal boo xoolee dafa mel ni daal du. wala yéen a ko bëggul rek daal wala. gaa yi ñoo bëggul yàlla moo ko. Ah yàlla ko bëggul. waaw alam tara ila alladina utul nasiban min alkitabi ma yuminuna bil jibti wa tawhid la yàlla. loolu lan la. waaw alam tara xanaa gis ne ila alladina utul nasiban min alkitabi yàlla nee na ñi nga xam ne dañ leen cërale ci téere mais yuminuna bil jibti wa tawhid ñoom nekkuñ ci lu yëngu jibti ak tawhid. jibti ak tawhid moom mooy lan xam nga sama zaar yi moom booy waxee ñoom da ngay wax ba mu leer. mooy comme kii bi bind yi. waaw ñi bind di ko def fii. waaw daawoote bi mooy xërëm. léegi ñoom ci loolu la ñuy yëngu. mooy yéen sàpp yi. léegi yéen ci lan ngeen di yëngu boo. waaw ñun moom ci kennal yàlla rek la ñuy yëngu ci. Ah kennal yàlla léegi kennal yàlla moom su ma ko déggee mooy kennal yàlla mooy lan. kennal yàlla. mooy du lu dëgg tawhid rek. tawhid yàlla weddi njabar weddi xërëm. taw tawhid moytu bokkaale bu baax a baax. tawhid moom mooy lan. tawhid. tawhid daal mooy wéetal borom bi subhanahu wa taala di sellal. di laabal. di setal. Ah maanaam boo déggee maanaam. moo déggee tawhid daal mooy. kufur waaw. kufur boo ci nekkul yaa ngi si kufur. luy kufur. kufur. mooy contraire tawhid. waaw. xam nga. mooy ngay kennal yàlla. waaw. boo ci nekkulee nag. yaa ngi si kufur. kufur mooy lan nag. waaw mooy lan. mooy weddi borom bi. Ah weddi. Ah maanaam boo kennalulee sa borom rek yaa ngi weddi sa borom. Ah ok kon yéen seen liggéey am na solo. waaw. kon su ma leen déggee si sama àll bu gàttam mooy daal yéen daal baatu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ngeen bëgg a samp. Ah ok léegi dàq lépp loo xamante ne daal mooy shirk billah mooy bokkaale borom bi subhanahu wa taala te yàlla nee na képp ku ko deewaale yan ci yàlla musal boo duggee safara doo fa génn yan ci yàlla musal ci mboolem jullit. yàlla nee na boo ci dee safara nga jëm to xaalidina fiha abadan. yan ci yàlla musal. fa ngay sax ba faw. ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala. Ah yan ci yàlla musal ci mboolem muslim. kon nag ñu ngi ñaan yàlla buur bi tabaraka wa taala li nga xamante ne am nañ yéeneem di ci dox di ko wax di ko sabablu pour jaam yàlla yëpp jot ci. yàlla def ci yërmandem ba moom mi nga xamante ne moom mooy gindi jaamam mu uyu ci xolu jaamam yi ba ñu mun a tekki seen i gàllaaj yi joxe seen i pangol yi joxe seen i tuur yi seen daaj yi lépp li nga xamante ne gàllankoor la macha allah day réeralaate te tamit day sànkaate macha allah day toroxal doomi aadama bi kon yàlla ci yàlla musal yàlla defal leen yéen i tawfiix defal ko mboolem muslim incha allah. cheikh bi yow yaay kan nag dama gis naa ne yow moom saf nga sàpp ci Sénégal de dafa mel ni affaire bi moom vert jaune rouge daal lay gis si tubi. waaw man la ñuy wax Mouhamed Gueye nag. Ah yow yaay Cheikh Mouhamed Gueye. bu daaray kennal yàlla. macha allah. Ah ok kon loolu lañ gis daal. ah 100% sénégalais. 100% sénégalais. macha allah kon kii moom mooy Seydina Ousseynou gis ngeen ko te moom it ñëw na jàpp ci liggéey bi. kon mbir mi yombul keneen ki moom mooy Seydina Jibril kii joxe gannaaw moom mooy kan nag. Cheikh Jaaju Jaañ ah ok Jaañ naar nuyu nañ la kii moom mooy Cheikh kan Cheikh Seydina Omar ah Mouhamad Nabi moom mu nga nee fee ci tool yi kon nag asalaamaaleykum rahmatullah fii la ci daara kennal yàlla lépp si waajtaayu caravane bi rek fu mu ne nii fii lañ toll sariyo bi bind nañ ko macha allah oustaz ànd na ci ak ay mbokam bind nañ ko ba pare
léegi ñu ngi koy jéem a sef noonu oustaz mu ngi noonu di dem mission loolu moo tax gisu leen ko fi kon nag soxna Amina Ly Diop moo doon def reportage bi asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.